jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram soxna si ani soxna si xamanduñ la sa jëkkër naan rek la mën xoola mën naa naaw léegi naaw mën naa xoola yaa wuy ma si place marche en arrière kii kan la kii nii kan la waaye yow lii lu mu doon danga may dam bu dee danga mën a naaw dina leer ma fontoo man waxatuma waxu naaw gi kii laa la wax kii toog rom nopp yu gudd yi kan la yow nii la sama yaay ki gërëmee di la sant chaque jour naan na ngaa baax ndax yaa fekk doomam ji xam ni kasara matt la naan rek lay def nga bëgg ko waaw mu naan la yaa baax man nag fu ma gisee ma yaa bon naan rek nga mën waaw yow boo xool si man nga xool sama yaay waaw ndax sama yaay da laa bëgg waaw bu dee man jaru ngay xool si man ndax man naan rek laay def yow yaa gën a bon sama lal ngay sama soxna nga kii toog fii kan la fii kenn nekk fi nii ngay def soo mandee ba pare ñëw di ma sonal rek boo mandee rek ñëw di ma sonal foo ma boole la sa yaay nii ngay def chaque jour di ma tuumaal fii dara nekk fi njëgënaay doo nga fi nekk njëgënaay bii xa gën a ñuul kii nga ne njëgënaay la baax na ndax baar boobu moom fan yi jaru nga may boole sama yaay fan yi baar bu nga xam benn stagiaire benn boy bi fa ñëw waaw dama ñëw ni ko jaay ma sum-sum xam naa jong wankeer rek la ma jaay ndax jong wankeer des fois moo ko naa ne muy gis loo xam ne existé wul waaw des fois ma gis loo xam ne ay nuage la wala ma gis poto foog ko nit moo tax may daanu wala ma gis ndox foog ko tali loo tax may pëtëx waaw kii nag moom ndur na nit torop man sax waxuma loolu xanaa yow tey dangaa teel a ñëw de xanaa baar bi dafa tëj wala yow da nga doon xeex yow kat gis nga tey heure bi jot yow 10 heures nga ñëw de te 3 heures du matin nga daan ñëw waaye xeexuma baar ba laa toog benn gaañ gu ñeme yàlla ñëw fa lépp bu neex boo xam ne damaa rey rek ba tëdd si suuf ma ne lépp bi nag fa ma dem lébal ko soxna si xam nga yow yaay sama kooku bani bu loolu weesoo lii tamit run na li torop lii ni ma jàq nii tuñam yu ngan yi ndur na ma nit torop booy boobu di toog si buntu kër gi fii booy di jaay café booy boobu la may jox boo yooyu jàpp ñu seen njàmbur mu leen rombé du may filmer naan léegi mu daanu xool ko daa mandi affaire yooyu te nit buy dox xamoo ko moytul si moom parce que man am na lu làqu si man loo xam ne ñoom xamuñu ko te bu nu dalee sama kaw duñuy gaañu su ma dalee seen kaw ñi gaañu waaw wuy ma soo paree rek na nga jàll sa saal ba nga tëdd fii moom doo fi tëdd ndax yaa ngi xëy xun nag sàngara yow sax jarul ngay tëdd heure bi 2 minutes si kaw frigo bi kay demal nga jël ko rek nga continuer sa mandi ba 3 heures nga ñëw loo may dàqee si sama nekk ñegenaay bu ñuul bi rek ka tax nga may dàq waaw bu dee ñegenaay tamit ndur na li torop en tout cas daanaa la xamal dara yow ñegenaay waaw bu dee kay nekkoo nit man jot na ma bàyyi naan sàngara ndax maa ngi gis ay yu kenn xamul léegi waaw bu dee nit nga jàppal ne ñeme nga bàkkaar ay bàkkaar bi nga yenu ko gën a ngande bu noonu ngay jël bàkkaaru tux boon wala naan waaw moom muy gën a tolérant ay bàkkaaru jabaru jaamur bu dee nit nga boobu nga dégg loolu de man maa ngay dem jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram Facebook